أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di siyaare ci kàddu gi Sëriñ Modou Assirou ñu dellu si waat ci seen YouTube bi ñu tuddee ëttu xam-xam ñu ñëwaat ci téere bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan fii jamii maa farraqahu ad-Daymaani fi tasawuf mais ni ñu ngi woon ci ñaar fukkeelu jotaay bi te ñuy dégg ci ñaar fukkeelu jotaay bi ak benn sëriñ bi waxam ne baabul buntu la as-saani mooy buntu ñaareel bi kon baabul awal yi daf mel ni ci nit ñi la doon wax ak seen digganteeg seen moroomu nit waaye nit ñi ak seen digganteeg yàlla baabu saani bi nag day wax ci fi rasaayil yi xeeti caay-caay yi ak dëngate yi nga xam ne ay jikko la yu nekk ci nit ñi jikko yooyu daf doon diggante nit ki ak yàlla sëriñ bi ne ixlaam xamal xabanan laa yoon yàlla gindi xayra afiya gën gi jàmm fi man maa daare ni ci këru adduna ak alaxira waaye xayra xaafiya te mooy jàmm joo xam ne du jeex mukk mu ne ana rasaay la naka caay-caay yi ñun sunu bin ay bàkkaar la muurisatul bokk na ci li muy waral xasaawatul xal bi gàkkub xol kasratoxaa bëri gën a tuf di day waral ila saqaawa jëm ci ak texee di wa tarde ak dàkku wala xirmaani ak xir wala xadaawa ak nono nee na caay-caay ay bakkaar la te day waral gàkk-gàkki xol nee na su bëree nag mën naa waral ak texee di ak dàkku ak xeer ci àdduna waaye ak noonu mu ne wasu moo xam mbiram nag yàkku ne nekk sa taxajudin di lu nuy gaawee xam la mamati njëkk ngay fàttu man képp kon xam waa làq na ko ajal waaw lu bokk na ci loolu annama si bufu lépp lu ñu jot abat ba faw mi na balaa ci balaa nixmatullahi ne na mbugalum yàlla la alaxat may kenn waa na maa yenaluhu lépp lu am nag bu la neex mi ci xewal makkulum pexera mas tijiraat ana istijiraat sin xar ci kay borom alas na xam waaw bi ak si taati ci safaanu boromu topp nag laa taqar bul xeeb abat ba faw san bon benn bakkar wala waxal la doonte néew na fa baadir gaawal di samat jëm ci kilifa gi bi tabatin ci tuub minu ci moom na soxin gu sell wa ilaa takfiri yi ndax ngir mu kafaara mis la salaat ka kem julli yi ngay julli ala nabi naa ci yonent bi salla yàlla na dolli xewal wa salama te musul alaxat may kenn xale yi ci moom wala aali ak ñi wala asxaabi ak ci saabaan abat ba faw waka tahajjudi la yàlla niki taxawee guddi yi ci naafila wa bir xusooy ànd ak toroxlu wa xidmatin ak liggéeyal li kulli saalihin ñeen képp ku baax mutihin ci aji topp yàlla wakar mu jàll satihim ak toog ak ñoom lil baari ñeen képp ku baax subhaanahu tut na sellam nga wa kasrat istixfaar ak bëri istixfaar tamay bëri jéglu yàlla laa seema rawat na sayyiduhu sangam ba àll si ka xam ne istaara siiw na wa kasratu tasbi ak bëri sàbbaal aadam ba tey wala fikkat ak xelaat laa siyaama rawat na salaatu wu julli waaye moom ajal waawaaw barakatan barke la kama raw comme ni mu ko nettalee man kaa xam ne naxal toxalef na ko kon fii sëriñ bi nee na ay caay-caay day waral gàkk-gàkki xol su bëree day waral ak texee di ak dàkku ak xër ak noonu mu ne loolu ak fayam dañ koy gaawee njëkk nit ki faatu kon nit ki lépp lu ko dal rek na xam ne sabab bi ci moom lu jóge nee na képp ku topp yàlla bu mu xeeb benn bàkkaar donte néew na na gaaw tub gu sell ngir mu kafaara ko
nee na julli ci yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam lu am solo la. taxawee guddi yi tamit ànd ak toroxlu baax na. liggéeyal bépp nitu yàlla ku baax am na solo ak toog ak képp nit ku baax lu am solo la. waaye bëri istixfaar tamit lu am solo la rawat na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye bëri tamit looy sàbbal yàlla ak di xelaat ci am njëriñ rawat na julli ci yonent bi nga xam ne barke lay jox nit ki waaye day def barke ci ak njabootam comme nañ ko nettalee. mu ne façon ab xaaj la fiyaa ci moom ay lu mu jullu fi rasaali ci caay-caay yi waxa sama séddale ne ak suufi yu lil xisma ne ñaari xaat tilka rasaayil yooyu caay-caay bi xeeri may ne ci lu ay nar saahiratin yu feeñ ba batin ak yu nëbbu fa saahira yi feeñ nag yéen moom xaraamu dafa xaraam farlu gaawal mooy sakku al mubaadara te nga tuub fa waajibun war na alal mukallafin ci bépp mukallaf xaqal ko am xel alkafu mu bàyyi anxa ci moom xaw fa rabban naas ngi ragal yàlla bi nit ñi jàlla foofee ka xiibatin lu mel ni jëw na yematoon rambaaj wa kasib ak fen wa anis yemit ak giñ ci ay neen wa taxasub ak ëppal wa suuri ak ay neen wala faxsaay ak ay caaxaan wa ma laa yox ni ak lépp loo xam ne amul njëriñ min xawriñ ci wax aw fen wala jëf wa ma laa yox ni ak lépp loo xam ne mënta dimbali nit ci àdduna wala alaxira wa say ak jëf wa nasri ak xool lina xaraam yi ñeen lépp lu araam wa kulli ma xabo ak lépp lu bon fil kalaamin ci wax wakal mu basaraati yi ak jonjoo bil fardi ci pëy mooy jamono bu nekk nga nekk ci soxna yi rek aw si waawal lu dul loolu wa nut ak tudd ga bii ci moom arembate naxaw tere nañ ko walkat bi ak bind wa samaay ak déglu ay neen wa stixmaali ak jëfandikoo wa dammi ak deret misla muslimi képp ab jullit aw maali wala alalam aw misli wala képp lu mel loolu ka saneki doon hijraani ak gàddaay loo ñeel ko li xeer xaq sariya ci lu ak sariya fax sar watul kuloo léppam wakal tixaar yi ak xeeb nit wakal ixaana ak doyadal ko wakal mu daana xëtin ak suufeel ko wal xiyaana ak wor ko wakal mu makaraati ak bépp sibeel wal mu jaadal ak daggasante ak werante kullu faasirin ak lépp loo xam ne day yàq minal muhaamala ab jëflante. kon sëriñ bi nee na caay-caay yi dafa am yu nëbb ak yu feeñ yi feeñ na dafa xaraam ittifaaxan war na ci bépp mu kàllaf nag mu bàyyi caay-caay yooyu ngir ragal yàlla mi bind nit ñi ak kër bu dee yàlla. sëriñ bi ne jëw wax kàddu ci ginnaaw nit wala rambaaj ak fen ak giñ ci ay neen ak ëppal lool ak ay neen ak i caay-caay ak lépp lu amul njëriñ ci wax wala jëf ak dox wala xool lu araam ak bépp wax boo xam ne wax bu ñaaw la ak jamono bu nekk nga ne ci soxna yi di jonjoo guddeeg bëccëg ak tudd ga nee na bind wala déglu lépp loo xam ne ay caaxaan la wala nga jëfandikoo ko wala dereti jullit ak alalam dafa araam ci bépp jullit araam na ci bépp jullit mu rey bakkanu moromu jullitam waaye araam na ci bépp jullit nga sàcc alal yi nit ki wala nga yoral ko sax loo ko war a jox te am ko lànk ba nga koo jox. aw mi li lu mel ni nga dëkk ak nit ki woon ko ginnaaw doo ko nuyu doo ko tudd te di ko romb chaque jour ci lu àq sareexa bu dee àq sareexa nag nungu noonu ko bu dee àq sareexa du ko nungu. nee na xeeb nit ki tamit ak doyadal ko wala suufeel ko ak wor ko ak lépp lu war ak sibeel ak daggsante werante xuloo ak lépp luy yàq ab jëflante lépp luy tax nit ki seen jëflante yàqu rek loolee dafa xaraam ittifaaxan. kon yii mooy jikko yi nga xam ne moom la sëriñ bi cité wax ko ne mooy jikko yi nga xam ne bokk na ci jikko yi nga xam ne yu nu bañ la te yu xaraam la waaye mu yooyu nag mooy yi saayir yi nga xam ne dafa feeñ nga xam ne mënees na koo dut baaraam. kon day mel ni ma ñoo yem ci ñaar fukki parti ak benn ci foofu suñu ñëwaatee wax ci caay-caay yi nga xam ne dafa nëbbu nga xam ne yooyu nag day mel ni ñoom ñoo gën a xaraam te ñooñu yooyu la muy waral ci nit moo gën a bon fuuf ndax yii sax nit mën na koo def ñëpp xam ne def na ko waaye yee day doon yoo xam ne mbirum xol lay doon moo xam ne kenn mënu koo xam.
kon day mel ni mën nañoo taxaw foofu ci ñaar fukki jotaay bi ak benn ci kaddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou la woon ñu ne Assirou maal abradi xiina Assirou wa sannan xido ayuna kasiru xoyaara musara li seetini wal hawa wa inni li rabi jàll Assirou ila sil barre wala barre abidan wala su ila fa jaam da Assirou xalaman bi xajjana minhu munsilan fila taqisu aisu Assirou wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh